suñu dernière question ñu bàyyi la aussi avec. waaw léegi woy bi may jël nii c'est un chant de bienvenue ku dëgg soose dina xam li may wax mooy ñun xale yi léegi war nañ topp mag yi war nañ xam seen bopp àddina jàppoo la il faut ñu jàppalante muñalante baalante fafa ñolu mbaare musolu ndoken tolu salamu aleykum Watosita pulisonko le balkontona kana koronto chinyo kana koronto Natale kala kanunde sewoni Natale kala kanunde sewoni albeya luneo kunanata terena Albeya lone kolonata terena albeya luna tonya ko banko alfarbe Termini ula kangmel Maria Sabanko semola simola Est-ce qu'on peut savoir est-ce que chant c'est quelque chose boo xamante dañ ko indi nii rek avec la danse wala dafa nekk loo xamante ni aussi danga am na lu muy jàngale au niveau ci danse bi. waaw xam nga culture Sénégal fecc boo gis rek am na woyam te quand on dit culture mooy woy fecc taasu tëgg si ñoom ñoo ànd ak bale surtout bale parce que boo gis rek bu ñu feccee foo ñu woy donc woy dafay ànd dafa bokk ci suñu cosaan donc un ballet sans chant am na tout le temps lu manqué fii nag lépp la ñuy jàngale comme ni ma leen ko waxee sànq rek woy tëgg fecc tenue comportement tout parce que un artiste c'est quelqu'un qui est envié il faut nga wone ne yow li ngay def nit ñi bëgg nañ ko am na ñu bëgg a doon comme yow mais mënuñu ko donc métier la boo xamante ne war nañ ko fonk daal mais boo koy jàng il faut tout apprendre il faut nga boole ci lépp bul tëgg rek bàyyi fecc bi bul fecc rek bàyyi taasu bi bul taasu rek bàyyi wëy bi ci la bokk. Est-ce que ñu ngi gis Sénégal par rapport ak fii ethnie yi dañoo bari am na Joola am na Pël am na Séeréer est-ce que loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi koy jàngal donc les jeunes pour ñu bàyyi ko xel. en tout cas ci bale Watosita ñu ngi ciy fagarlu bu baax a baax a baax comme ni ma leen ko waxee rek man national bi laa yore woon donc ni ma daan fonctionner Sorano lay fonctionner fii li ma daan def ba président yi ak kilifa yi di apprécier donc loolu lay continuer di def pour que xale yi xam seen bopp xam li ñuy def lan la xam ne métier la boo xamante ne comme je l'ai dit tout à l'heure métier bu noble la boo koy def te yàlla may la ci mën nga ci tëral say waajur man ta ci yóbbu noo Makka nga Makka di nga may milliard tey bu nga dem toujours man dem naa j'ai fait le petit pèlerinage dans de très bonnes conditions officiellement te fecc moom fa yóbbu dama jël retraite ba pare ñu woo ma ne ma kat lii yaa ko sumb woon jot na kaay ma jógee Ziguinchor ñëw jël délégation bi yóbbu leen Arabie Saoudite et on en a profité la délégation pour def suñu petit umra donc à la jëlaat à cause de la danse. À cause de la danse donc à la jigéen c'est vrai merci beaucoup encore une fois. mais yéen nag kii production wax dëgg yàlla li ngeen ma defal tey defal ko bari jaar nañ fi waaye sant naa leen gërëm naa leen génne naa leen am ngeen fi bale qui s'appelle Bale Watosita. Bale Watosita à la Lyon. Bale Watosita. En tout cas léegi saa boobu. Merci. Merci. Albeya lona tonya ko banko alfarbe. Termini ula kangmel Maria Sabanko
Sonko